médecin colonel Fatou Fall moo remplacé woon kii di médecin général de brigade Mame Thierno Dieng ci hôpital principal bu Ndakaaru moomee kat la ñu daal di tabb mu nekk général de brigade ci armée bu Sénégal loolu nag daal di nekk lu bees ci histoire armée bu Sénégal ñu daal di tabb jigéen mu nekk général ndaxte kat jigéen musul occupé fii ci Sénégal boobule poste nomination boobule sax tax na mu daal di nekk chef de service ci hôpital principal bu Ndakaar waaye te nag laata loolu nekkoon na coordinatrice des soins médicaux foofee ci principal général Fatou Fall ci université Cheikh Anta Diop la daal di amal njàngom universitaire yi ci atum 1984 juróom-ñaari at après ci noonu la daal di am diplôme ci wàllum médecine général Fatou Fall professeur agrégé la ci wàllum hépatologie ak gastro-entérologie spécialité boobule sax ci Abidjan la ko amee ministère bi ñu dénk wàllum armée bi ak finance ak bu budget bi moom la ñuy sas ngir ñu mën a exécuter boobu leen nomination te décret bi ñu daal di koy fësal ci journal officiel bu RT. général de corps d'armée Mbaye Cissé ñi daal di koy installé lii di fonction bu bees chef d'état-major général des armées ni ki démb fale ci camp Dial Diop ci teewaay ministre bi ñu dénk wàllum l'armée bi di maître Sidiki Kaba ak présence yu autorité yu bëri yi ci mel ni au commandant de la gendarmerie nationale directeur de la justice militaire Moussa Fall ak officier yu bëri colonel Mbaye Guèye bu zone militaire numéro 1 moom tamit daanaka bokk na ci boobule cérémonie officielle boobule sax ni ki démb ay activités yu bëri nemmeeku nañu foofee yi ci mel ni ay mémorial du souvenir signature du livre d'or général Mbaye Sy Semga bu bees bile ci boobule cérémonie jotoon nañ ko élevé au grade de commandeur de l'ordre national des Lions laata muy recevoir lii di drapeau national bi ci fàttali général Mbaye Cissé Cheikh Wade la daal di remplacer ci poste boobule chef d'état-major général des armées. Assemblée nationale bu Sénégal daal di am configuration bu bees groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar daal di am ku ci daal di wàññeeku kii di Mariétou Dieng farxe ci parti bi lee di Rewmi mu daal di jébale lii di démission ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar lettre de démission mu daal di koy jébal kii di Oumar Youm mi jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ak président assemblée nationale ci lettre de démission boobule sax mi ngi fàttaleku ni lan moo tax kii di Idrissa Seck daal di fekk si Benno Bokk Yaakaar ngir jàppale président de la République moo tax ñi daal di koy jébal poste bi di président conseil économique social et environnemental ginnaaw kooku nag dafa daal di démissionné lii di Benno Bokk Yaakaar li gënoon normal moo di ne moom itam mu daal di démissionné ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ci noonu mu daal di inscrire nekk député non inscrite ba tey mu ngi xam ne ni kat engagement ci parti bile di Rewmi comme ay natangoom ay farandom defoon nañ li ni mel kii di Yankoba Diatara ci poste bi ñu ko dénkoon ministre des sports ak Ali Sali Diop ministre de l'élevage moom itam dafa daal di topp seeni tànk ngir jëmmal lii di bëgg-bëgg seeni njiit bile di Idrissa Seck mi déclaré candidature am ci élection présidentielle yi 2024. génnuk Idrissa Seck ci camp présidentiel lii di positionnement mu ci wujje gi jamono jile kat daal di jib l'analyste politique di Mamadou Sy Albert daal di ci indi ay réponses. léegi nag ñëwam li muy wone mooy que am na pouvoir mu ngi ci kanamam opposition mu ngi ci kanamam Idrissa Seck dina jéem a fexe ba am personnalité am ambition am wan ne que moom nekkul ci nguur nekkul ci opposition ñuy wax que troisième voie lay jéem a indi loolu nag lu jafe la ndaxte boo xoolee bu baax a baax tey jii Benno ak opposition bi wala Benno ak Yewwi Askan ñoo gën a nekk réellement des adversaires diggante Benno ak Yewwi Askan foofu la xeex bi nekk. mission Idrissa Seck ci élection yi 2024 yi ñu demal daanaka naruta yomb ndaxte kat ay naataangoom yu fare ci wujje gi occupé nañu teexam yi ba noppi. donc gisuma naka la Idrissa Seck mën a fexe ba nekk opposition principale ci Benno fii ak at loolu mënul nekk li ñu gis mooy que Yewwi Askan ak Wallu ñoo gën a am doole ci opposition bi ñu ngi assemblée ñu ngi ci mairie yi ñu ngi am ay résultats yu baax donc loolu Idrissa Seck mënu ko changer fii ak at
Idrissa Seck lu mu mën mooy mu am personnalité mu am mu wane que moom mën na nekk une force politique nga am Benno nga am coalition opposition bi mais nga am Idrissa Seck loolu lay seet. coalition Benno Bokk Yaakaar mel na ni commencé na perdre lii di confiance électeurs yu Sénégal yi mu wute lool ak coalition Yewwi ak Wallu firnde bi élection locale yi ak législative yi bexam lu am ba des moo di ne est-ce que Idrissa Seck mën naa changer lii di configuration politique. mais mënul changer xeex bi nga xam ne moo nar a am ci 2024 diggante Benno ak coalition Yewwi wala Wallu foofu la xeex bi nar a nekk. Idrissa Seck nag su mënee nekk force pour par exemple am deuxième tour su Idrissa Seck su demoon deuxième tour mais loolu dina firnde que dina changer bipolarisation bi mais fi ñu toll nii moom yaakaar na Idrissa Seck mën a nekk principale force de l'opposition même bu dee day wax ni moom mooy chef de l'opposition loolu xel mën na ko nangu mais wante nekkatul chef de l'opposition mu ngi ci Yewwi Askan ak Wallu ñoo nekk assemblée. Idrissa Seck li ko dalee 2000 ba 2019 daanaka rôle bu mucc ayib la daal di joué ci élection présidentielle ji fi jot a xew ci élection yi 2019 mu nekkoon deuxième position Ousmane Sonko daal di nekk troisième position jamono jile sax ñoom ñaar ñooy disputé lii di statut de chef de l'opposition lu am ba des moo di ne est-ce que Idrissa Seck ci élection yi 2024 yi di demal dina mën a maintenir boobule posture lu ci kanam réewli gët. taskatu xibaar yi jamono jëlee fii ci Sénégal daanaka lu metti la ñuy daal di dund ginnaaw arrestation bu Pape Alé Niang ak Pape Ndiaye bu Walf TV jamono jëlee kat journaliste bi di Babacar Touré mi nekk patron bu groupe Kéwoulo ak Moustapha Diop mi nekk directeur bu Walf TV ak Walf FM la ñu daal di convoqué ci division des investigations criminelles Babacar Touré kii di ancien policier bi di Frédéric Napel moo ko daal di convoqué te mu koy topp ci lu tollu 7 chefs d'inculpation la ñu daal di teg ci ndodom Frédéric Napel boobu noonu daanaka moo porté plainte kii di Ousmane Sonko te mu koy topp atteinte à l'intégrité, appel au meurtre, fausse accusation et diffamation, mise en danger de la vie d'autrui. Moustapha Diop mi nekk directeur bu Walf TV moom nag daanaka mu ne njort na ci li nga koy topp bokk na ci arrestation bu Pape Ndiaye ak animatrice bi di Thioro Mandela teg loxo bu ñu daal di def journaliste yooyu le coordination des associations de presse di ko ñaawlu bu baax a baax te di sàkku ngir ñu bàyyi leen ngir ñu mën a am presse bu libre ak bu indépendante. Levée du corps bu professeur Malick Ndiaye bés ni ki tey amaloon nañu ko fële ci mosquée bu Mermoz ci teewaayu autorité yu bëri professeur Malick Ndiaye nekkoon sociologue bu xarañ lool rawatina ay analyste politique yi muy faral di amal ci jamono yi Abdoulaye Wade ak bu Macky Sall professeur Malick Ndiaye nekkoon ministre conseiller à la présidence ci atum 2014 moom sax bokkoon na ñi daal di porter Macky Sall ci atum 2012. ndaxte mi ngi yoon ci coalition Macky 2012 laata moo nekk président corps professeur Malick Ndiaye jamono jile mu ngi tëddee ci cimetière bu Touba. ñu ngi wane sunu naqar ak di wane sunu tiis que sunu autorité yi respecté wuñ ñu. waaye bu ngeen demee la ngeen nettali. ndaxte fii ay doomu aadama ñoo fi yeewoo en tout cas ñu ngi lancé appel monsieur le maire. Amadou Mansour Faye ministre ñu ngi lay lancer appel que na nga xam ni population bu vulnérable bi nekk fii sa population la jëloon na audience amul 15 jours nga boole ñoo ak le DG Bambaka mi ngi nii sama gannaaw agsi na léegi daañu ko déglu nag li muy wax waaye yéex ngeen addu ndaxte rafetul jaaduwul ñu tëdd di nelaw suñu ay kër comité rural bu Andong ñëw jiite seen délégation bëgg ñëw fii di wax dafa am lu ñu fiy def loolu duñ ko nangu. ma ne tubaab nee na faire pour moi sans moi ça ne part pas et ça ne passera pas. ñun population bu xaar yàlla
ñu ngi si gannaaw monsieur le maire bëgg nañu ku ñu defaral bu baax a baax waaye li nga ñuy defaral dañ siy bokk. dama ñëwoon d'abord pour ñëw seet si samay xarit samay mbokk samay am di jàmm waa Ndar pour ñu mën waxtaan si problème yi nga xam ne nii basket bi moom lay rencontrer au niveau de la région de Saint-Louis. am na ay quelques problèmes yu nga xam ne équipe bu basket Saint-Louis rencontré nañ ko équipe première division yi dañuy ñëw Dakar plusieurs fois un déplacement à Dakar dafa cher donc boo xoolee li ñu wax dëgg la équipe bu Dakar benn yoon lay ñëw Ndar si saison bi alors que ñoom dañuy dem Dakar plusieurs fois su fekkee dañ leen di jox même subvention day am problème donc loolu fédération waa Ziguinchor aussi laaj nañ ma ko wax nañ ma le même problème dinañ si trouver saafara ak le terrain de voilà le terrain de Saint-Louis voilà Joseph Gueye vraiment Saint-Louis équipe bu Saint-Louis bi mérité na plus donc incha allah démb rek à Dakar équipe première division yi wax nañ ko te ñoom bokkuñ Saint-Louis mais dañ ne terrain bi adapté wul donc loolu ñu posé ko fa mais wax naa ko nag aussi parce que terrain bi lu mu mel dafa yàgg former ay internationaux donc terrain bu nga xam ne nii kenn mënu ko nu mu ko mën a waxee da ko condamné ou pas mais Saint-Louis dafa war a am salle de basket loolu moom war nañ ko jooy si autorité